Mam Maxtaar nuyu naa la yonentu moo ñu aaye wax ak nit te doo ko nuyu te li lislaam jàngalee nuyoo jàmm la bugguma ko suma diggante ak yow moo tax ma ne la nuyu naa la démb dégg naa sa première intervention ndeysaan démb lay door a nangu ne am nga xool bi sa doom nekkee ci drogue ak yëfu góor jigéen maanaam daal di ko palante léeg-léeg jàlli jànj wax bu sedd nga wax sa baat bi dee nga ne na yoon def liggéeyam dama sàbbal yàlla ne allahu akbar rangu danga koy tudd wax ko avec fierté ci plateau boo mën a toog mais yaa gisee danga koy jàjji ci plateau boo mën a toog Cheikh Ahmed Cissé danga koy tudd nu mu la neexee joxari bi ko te mu leer la ne moo la raw Amady Badiane Ahmed Thiou da nga leen di tudd nu mu leen neexee te ñuy kilifa di boromi njaboot waale sekk nga def nu mu la neexee Ousmane Sonko nga gaaru waale ne ginnaaw tabaski gi dafay daanu ndax njaga sekk xaritam ba ñëpp xam ne kii ngay wax ñooñu ñëpp ay kilifa lañu Mia dafa jur te jigéen la kenn ku ci nekk nga koy tudd waaye sa doom nga ne na yoon def liggéeyam kon yoon moo war a yar nekkatul Jamra nekkatul yow ni la yàlla jàngalee bind bi suma xol dafa sedd mbégte ma tere nelaw démb léegi laa gëf bër rek jugati Mame Mactar Gueye waxoon naa la ko 2023 laa la ko wax maa ngi lay yónnee woon message boobu le 22 septembre 2023 ma ne la ñeent yi yàlla dina ko def benn yow dooma tëj ñaareel ba lépp loo ma def man dina tegu ci sa njaboot par la force ñeenteel ba Jamra dina yàqu dootul amati daraja ci réew mi ñetteel ba mooy loolu ñeenteel ba dinaa dee man yow di nga dee waaye dinaa tiim sa néew ku dul fena ma ko bégal léegi nag darajaay Jamra wàññeeku na moom alhamdulilahi rabbil alamin man Cheikh Ahmed Cissé jutuwuma sa doom day tëdd jigéen yi ci des nag moom yàlla mooy dogal waaye na nga xam ne lépp loo mënoon ci man def nga ko lépp lu ma mënoon it maa ngi koy def ndax tooñ jéggale yabaate des koy faj Mame Mactar Gueye maa ngi lay bàyyiloo xel dara njabootu jàmbur gi lu ci waaye def yàlla fay ko sa njaboot fàttalekul ne képp koo fi mësalaal fenal nga ko sosal nga ko te bu dëgg rek taxoon a jug yow say kaddu ku fi wax kaddu ci réew mi ba nga jàpp ko am na kaddu goo du mooyu bu ko gënee ñaaw te ka ko wax waru ko nga aju ko ngir am na askan ci réew mi ñu amul askan rek nga jàpp li gën a dangereux ci sa mbir nag mooy yàlla mi ngay mbubb woone moom ngay liggéeyal ci jaam ñi te santut la ko laajut la ko waxu la ko te soo koy defit doo ko def ni ko yàlla waxee kon yaa ngi fenal yàlla alquran nag dafa laajoon kan mooy fenal yàlla yonantu ñëpp ne pat yow Mame Mactar Gueye nga jug na ko man ci naka mooy danga naan da ngay xeexal sunnatu rasulillahi ba pare ut récépissé mu baase wu ci constitution bu noonu yàlla bind fenangoo ko ngay dox ci fen yi ñu innocent yi de la tàccu foog na yaay jàmbaar te doo dara Mame Mactar Gueye yàlla weer na la de ñaar moo mën a am benn sàggan nga ba mënoo yar njaboot gu la yàlla sédd ba xamoo ne ñu ngi ci drogue ak góor jigéen et je pense pas parce que imbécile nga kii nandite nga yaa ngi ci dëkk bi xam nga li xew kon xam nga li sa doom nekk nga denc suturaal fu ne yóbbu nga fa sa doom pour mu jag jéem nga ci ba sonn pour mu jag li ngay alerté yëpp mu ngi jógee ci sa gaño googu waaye ni nga suturaalee sa doom xam ne waaye jur ko war a jàngal ak yar waaye baaxal ci yàlla la ndax moo doon yexli ko man yasha wa yahdi man yasha beneen bi xam nga li sa doom nekk mais da nga waroon a am honnêteté jël sa doom yóbbu police taxaw publiquement wax ko konoon nga jël réew mi waaye toog bañ jàpp ko ngay def sa discours yi ñàkk pexe bi ba la déggee nga naan na yoon def liggéeyam damaa xaqataay ma ne kii de mu ngi mel ni ku am dëj
te naan ñu ngi nangu dogali borom bi di leen jaale ki gaañu ma ne ko boo bañee dogal bi dee na di soo ko sedd na xam nga reetaan day am bonus ma ne ko bi ma déggee nga ne na yoon def liggéeyam yow kay ku def dara man da nga tegoon suma photo wax ma lu bon waa doo teg sa photo doom teg drogue teg lu ne doom la ku ñu bu ci den la gal wala ñu opéré génnee doom la tegal ñu sa photo doom sa discours yi maanaam Seydina Omar ibn Khattab dafa woon lu am solo ci tooli xare dafa xeex ak benn xéeféer ba tiim ko dem ba di ko rey xéeféer bi tëfli ko mu mer mu ba ko ñu ne ko lu tax reyoo ko mu ne bi ma tëflee dama mer ma bañ koo rey ngir suma mer dama ko war a rey ngir yàlla bind bu rëy la Guèye kon yow Mame Mactar Guèye discours ya nga daan am ci doomu jàmbur ya am ko ci sa doom bu dee dëgg ngay xeex démb nag maa ngi la gis ndeysaan ngay wax di suuxlu wala waaw bi mu dalee ci diw di bul lim nit ñi sa doomay maccalante lesbienne la wax ci sa dooma am drogue moom moo ko jëfandikoo waxal ci loolu te nga bañu ñu ngi toog di la xaar moom xam naa moom yàlla li ma dencaloon si àddina xaw ma ñaata % la waaye xam naa ne 90 moom ñëw na billahi Mame Mactar sa nattu bii yàlla teg la sa njaboot sedd na suma xol de moo tax foog ma def ay istighfar 124 000 parce que kontaan ci malheuru jàmbur quelle que soit la situation rafetul en tant que musulman mais c'est pas le choix yal na yàlla gën a diisal nattu bi ci sa kaw yàlla bul kontaan ci sa njaboot fii ak bàyyiwuloo njabooti jàmbur yi te jéggaluwuloo leen am daal li ngay waxal njabooti nit ñi na ne ci sa njaboot li ngay def ci ñoom na ne ci yow waaw maa ngi gërëm nag yàlla bu baax mais ma sant Mame Mactar Guèye maa ngi gërëm yàlla ndax keroog bi ma demee di jënd ay berne pour ñaanal suma yaay ja ca àllaaxira keroog la am benn at ci biir suuf leen ma njëkk a takkal manot ci àddina fanaan loo ma fu ma neexut ma jooy ma gént ko ci guddi gi mu dalal ma wax naa ko ci plateau Cheikh Sarr ma toog rek di ñaan yàlla ma ne yow yàlla fii Mame Mactar Guèye teg ma nii yàlla na nga fi teg doomam yàlla na nga ko rusloo ba àdduna yëg ko ba ma génnee kaso yow laa vocal na la ñaan naata nangu na nit nag dana la tooñ nga ne di nga ñaan ñu ne mënoo ci dara ñu dem ba jamono ñaan nga nangu képp ku tooñ yàlla ne inna allaha la yahdil qawma zalimina képp ku ñaan da'watul maslum ijabatun kuñ tooñ boo ñaane yàlla nangu loolu du maa garaaw ak garaawuma tooñ moo baaxul